da ngeen bëgg ay xibaar yu wér te wóor ci tàng-tàng bi daw leen gaaw YouTube ngeen abonné ci Saliou TV la chaîne des mourides ci màggalu Touba gi ñu jëm programme bu large te alléchant mu ngi leen di xaar dara du leen rëcc ay interview yu am solo ay reportage yu amul fenn ba ci ay plateaux spéciaux yu ñu nar a waxtaanee Cheikh Ahmadou Bamba ak yoonu mouride bu leen fàtte bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw ngeen mën see jot en temps réel ak Saliou TV liggéeyal Serigne Touba rek ñu tax a jóg. barkeb Seexuna Saalihana bismillahi barke Seexu Saalihu ma jug taxaw te sant Seexu Saalihu déglooti leen ma yéen muriiti Saalihu man taala saw waykatu Seexu Saalihu déglooti leen ma yéen muriitu Saalihu man taala saw waykatu Seexu Saalihu sangub sunuy sangadi Seexu Saalihu maa di jaamat ci Seexu Saalihu kullu muridun li muridun saalihu xayru muridun moo di Seexu Saalihu yaa rabbana bi jaa'i Seexu Saalihu Seexu suyooxi moo di Seexu Saalihu bi haqqi wajhillahi Seexu Saalihu xutbu samaanu moo di Seexu Saalihu alhamdulillahi wa Seexu Saalihu ala rasulillahi Seexu Saalihu ku dib murit na sant Seexu Saalihu cant gu wér ci bépp neema Saalihu ku yàlla may ku mel ni Seexu Saalihu sant la war ca saaka Seexu Saalihu yàlla ko fal ful ko banaa ko Saalihu mu yor garaati mbooti yonente yàlla Saalihu ma wax la nag mbooti garaati yonente yàlla Saalihu billahi kon nga fonk kii Seex Saalihu yàlla ko yonte naa ko yonente yàlla Saalihu noonam ya weddi ko te naa ko yow doo Saalihu mu daldi xar doj wa ci barkeb Saalihu gëléem ga génn ca gëléem gaay Saalihu gëléem ga nag fu mu fekk teenub yonente yàlla Saalihu dugal ko naan ko lépp wóor na Saalihu ba marwa metti lool ci nooni Saalihu junne gëléem ga ñépp jooy ngir Saalihu mu daldi ñaan ci yàlla buurub Saalihu mu gël gu rëy rëy ci nooni Saalihu mu taw lu mel ni ay defet fa Saalihu bu dégg ba cëg ñépp di jooy ngir Saalihu ku yàlla fal na ngeen ko fal fa Saalihu te yàlla buur bi fal na Seexu Saalihu ya rabbana bi jaa'i Seexu Saalihu wa bi Suhaybil Murtada wa Saalihu yal na fi yàlla bàyyi Cheikh Mbacke ibnu Saalihu ba fi rakam ak njabootuk Saalihu yal na fi yàlla bàyyi Cheikh Mbacke ibnu Saalihu ba fi rakam ak njabootuk Saalihu yàlla nu yàlla bàyyi fii fi Saalihu te may nu jàmm gudd fan fa Saalihu yal na nu yàlla taas ci barkeb Saalihu te boole noog nga nii li Seexu Saalihu lin qaadati ujuur wal masaalihu bi tay wal jasbi wa inni Saalihu ma nooru daarayni ci lay sàkkoo ngërëm ak matlabul fawsayni tey taxoo ngërëm jaalibatul maraaqibi dolli ma leer mafaatixul bisri damay bégal bu wóor tey siiru boo koy jàng yàlla may la mbég jëskul xulóob bi moo waral may rayu mag mawaahibun naafi'u moom dama teral dàq na sa bekkoor bi yàlla naa koy saxal muqaddimaat amul morom xam naa ko looloo waral ma am ko mokkal naa ko wa kaana haqqan ku ci sax di ko jàng ko mën a doon foo mën a jëm doo dëng xasida tuhfatul mudarrihina boo dee ko jàng faw yaay am diine si lii nag boo koy jàng doo xuloo ka xeex jàmm ji foo toll ma ngay ñëw te du jeex fexe la mokkal xasida jaawartu mooy baas bi jëm aljana nang ko wattu ma ñaan ci barkeb Minanul Baaxil Xadiim gudd fan ak wér gu yaram nan ami ko ahlu xasida maa ngi leen di ñaanal ngeen wér te gudd fan te jeg koy màggal amina amina ne leen amina ci darajay Muhammadul amina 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 ne leen amina ci darajay Muhammadul maamuna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin da ngeen bëgg ay xibaar yu wér te wóor ci tàng-tàng bi
daw leen gaaw YouTube ngeen abonné ci As-Saliou TV la chaîne des mourides ci màggalu Touba gi ñu jëm programme bu large te alléchant mu ngi leen di xaar dara du leen rëcc ay interview yu am solo ay reportage yu amul fenn ba ci ay plateaux spéciaux yu ñu nar a waxtaanee Cheikh Ahmadou Bamba ak yoonu mouride bu leen fàtte bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw ngeen mën see jot en temps réel As-Saliou TV liggéeyal Serigne Touba rek ñu tax a jóg.